xam nañu bu baax a baax a baax waaw di kontaan nag bon si final bi di kontaan si final bi parce que noonu kada yi di félicité ASC noonu Firdaws di encouragé waa ASC Daaru Salaam di leen wax ne noonu ay xale lañu léegi te football moom muy lépp li nga xam ne liggéeyu doole la donc dañ ciy soxla ndaw loolu dama si ñaax waa ministère des sports léegi di si ñaax acteurs sport yi sportifs yi nga xam ne ñoo nekk à la base ñuy jàppale la jeunesse surtout pépite bi les minimes les benjamins les cadets xoolal di leen jàppale parce que ñooñu ñooy nekk ay El Hadj Diouf ëllëg ñooy nekk ci ay Sadio Mané ëllëg donc ñuy jàppale la petite génération. waaw tey bis bi li ma si jàngat mooy noonu bis bi noonu rafet na lenn rek laa si noonu déploré mooy déplacement yi si amoon Stade Mbao Stade Malika instant bii nag bon dañ si profité di remercier suñu honorable noonu Fat Sow ak honorable Ramatoulaye Ndom honorable noonu soirée ñi nga xam ne fii lañ bokk ci Kër Massar ay ñoom doyen Diouf ñoom ñëpp à l'hémicycle ñu ngi kaas ay problème infrastructure yi muy comme tey si domaine sport lañ nekk final ñu am waxuma benn stade mais ay stade digne de leur nom stadium mais pas ay stade noonu municipal ku xool tey nga xam ne stade bu Malika bi stade noonu municipal la mais comme moom lañ am bon ñu jàpp ci mais 6 communes yëpp bu si nekk waroon na am stade bu baax boo xam ne dinañ si football am stade boo xam ne tey équipe nationale war na fi war a mën a noonu accueillir ndaxte am nañ assiette foncière bi am na fi voilà mais nañu si noonu waxtaan mais di porter loo gars yi noonu projet boobu incha allahu rabbi dinañ ci def lu ñu mën waaw di leen gërëm di leen sant bu baax a baax a baax a baax waaw.